abonné leen ci seen chaîne bii di Leral TV ak Leral TV xibaar yu wér te wóor fii rekk ngeen koy amee ci Leral TV. journée bi dafa nekk journée bu spécial kuréel liggéeyal ku tedd ki di ko amal di ko taxawal muy ay ñoo xamante ne bañ koy taxawal ci jamonoy ndaw la ndax ñi ngi ko taxawaloon 2016 kon ren mooy fukki ati kuréel bi ñi ko taxawal nag ci dëkk bi lañ dëkk nekkoon ay jàngkat nekk ay jàngkat ñoom seen liggéey ñu jëmale ko ci Sëriñ Tuubaa ndax ni tur wi di wuyu tur day wuyu borom turu liggéey bi rek mooy liggéeyal ku tedd ki seen liggéey yëpp nag ñi ngi ko jëmale ci xam-xam ak soñu ndaw ñi ci xam-xam ngeen ko seetloo yéen ñëpp bi ngeen ñëwee ci bis bi gis ngeen ne lépp dañ ko tourné autour de la jeunesse xale yi nga xamante ne ñoo ne ci dëkk bi tey nekk ci wàllum jàng ñu xool nan la ñuy def ba mën leen a soññi ñu gën a góorgóorlu ci seen jàng ba mën a egg ñenn ñi ñu defal leen ay orientation xool nan la leen di jàppale seen jàng ba nga xamante ne danañ mën a jariñ seen bopp jariñ seen njaboot waaye jariñ askan wi liggéeyal ci Sëriñ Tuubaa moo tax boo gisee def nañ ay concours ndax njàngale day am méthode boo xam ne moom lañ jaar ñun nag dañoo tànn méthode di suñu njàngale ñu jaarale ko ci laaj ak tontu looloo tax da ngay gis ñu def ko forme de concours boo xamante ne am na concours boo xam ne pour daaju mag ñi la loolu c'est pour ñu gën a mën a garder yi nga xamante ne avenir u njàngum xasida ndax gis nañ ne loolu ci patrimoine murid gi la bokk ni ko mag ñi doon jàngee ñu gis ne jamono mi ngi dem mag ñi jóge nañ fi waaye lañ sosoon doon ko liggéey Sëriñ Tuubaa loolu dafay war a des gis-gis boobu moo tax ñu taxawal daaju mag ñi doon jongante tey ci daaju Serigne Moustapha Diop ñi ngeen seetloo itam am na beneen concours boo xam ne ñu ngi ko doon def ci lu jëm ci hifzu mutun mooy mokkal téere xam-xam yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da ko def ci ay différents domaines yoo xamante ne am na tasawuf am fiqh am tawhid tey nag téere bi ñu tànn ci tawhid la doon wax muy Mawaahibul Quddus gis ngeen gone yi bi ñëwee ni ñu ko doon def mokkal nañ ko non seulement mais dégg nañ ko itam dégg gi ak mokkal gi ñaar yëpp muy mémorisation ak compréhension ñaar yëpp day am ci loolu lañ leen di nattu bi ngeen gis nañ concours bi ni mu demee am na beneen concours boo xam ne gis ngeen ko boobu dañ koo jagleel jigéen ñi xam nga jigéen ñi itam ñoom it ci société bi lañ bokk ñoom ñooy école bi njëkk kon boo leen préparé rek day mel ne préparé nga ñi nga xam ne ñoo war a ñëw looloo tax jigéen ñi ñu jël leen sóobu leen ci ñoom it ñu xam yoon wi ndax gis nañu góor yi góor ñi góorgóorlu ñi ngi jàng jigéen ñi itam ñi ngi jàng waaye boo leen jaxasee góor ñi dañuy am tuuti rawante gi mën naa am fu mu féete moo tax ñu beral leen seen bésu bopp boo xam ne liñ leen di laaj day gën a jëm ci culture mouride Sëriñ Tuubaa fan la dëkk fan la jaar lii fan la defee lii ab téere sàngam kan moo ko bind loolu yëpp c'est pour initier leen ci yi nga xamante ne mooy les fondements de la Mouridiya ñu xam ko bu baax a baax maîtriser ko gis ngeen ni nga xam ne noonu la demee concours bu am niveau la lañ fi def tey am na itam beneen concours boo xam ne mooy bu mujj bi mooy musaajala sha'riya te mooy concours boo xam ne dafa aju ci wàllu poésie mokkal xasida yi Sëriñ Tuubaa yi mais dafa forme boo xam ne da nga ñëw réciter benn xasida mais dañ lay coxatil xasida ngay am ay bayit yoo xam ne moom ngay jàng loolu itam ci benn ci yi nga xamante ne dañ koo def ci bis bi la bokk gis ngeen sargal yi am na mbooloo yoo xam ne dañ leen di sargal parce que gis nañ ne ñi ngi rendre benn service public boo xam ne ñu ngi koy def ñooñu war nañoo yëg ne loolu ñuy def ñu ngi koy def moo tax ñu leen di honorer di leen sant di leen sargal gis ngeen Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ñoom lañ sargal tey am na itam kenn koo xamante ne mooy imaamu Tuubaa moo jiite timis tey ngeen seetlu ko muy julli muy jiite ci jàkka ji ci jumaa ji tisbaar ak timis moom mooy sëñ Afia Bousso nekk ab jàngalekat itam ñu ëpp ci mbooloo bi ñu ci bëri jaar nañ ci daaraam mu jàngal leen ak ñeneen kooku nag loolu mu defal xam-xam defal ko yoon wi defal ko askan wi méngoo na ñu honoré ko ñu sargal ko ci kanamu ñëpp wane ab liggéeyam waaye wan nit ñëpp ne leen kii ab royukaay la surtout ndaw ñi looloo tax ci kanam tuuti da ngeen seetaan itam beneen boo xamante ne mi ngi jëm ci sargal Cheikh Mouhamadou Mountakha tànnuñ ko ngir mooy xalif général des mourides tànnuñ ko ngir mooy ki mag ci ñi jaboot gi fi Sëriñ Tuubaa bàyyi waaye dañ koo tànn non seulement ci loolu waaye nag li nga xam ne moom la liggéeyal xam-xam liggéeyal ko ndaw ñi liggéeyal ko humanité ndax gis ngeen fu mel ne Gaza fu mel ne Turquie foo gis jullit ñi am fa jafe-jafe loxoom dana fa dem tàbbi fa loolu moo tax nag lim liggéey ci ndaw ñi ci wàllu tabax ay jàkka tabax ay daara tabax ay jànguwaay ba ci université bi nga xamante ne moom la mujj def mu Cheikh Mouhamadou Mountakha ñu fas yéene ko nag sargal tey rendre ko hommage boo xamante ne Sénégal gépp ñoo koy bokk rendre ko murid yëpp ñooy ànd sargal ko waaye ndaw yi Touba yëpp ñooy ànd sargal Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu mooy bisu tey mu nekk bis bu particulier boo xamante ne ci événement phare yi nga xam ne dañ koy waajalee màggalu Touba muy le 18 safar moom ngeen doon say tey te buñ fi jógee itam bis bi day jeex waaye activité yi nga xamante ne mooy jëm ca màggal ga ba tey day des incha allah.
ni ñu ko doon saytoo xam nga bu ñu defee concours bi dañ koy lancé bu ñu waree rek xam nga bis bi mooy bés bi nga xam ne moom la ñu clôturé waaye bu koor gi jàllee dañuy tàmbali def benn planning boo xam ne dañuy def ay annonce wan ne ubbi nañ concours yi képp koo xam ne bëgg naa bindu nga xam foo mën a nekk ci Sénégal mën ngaa bind danañ def ay numéro jox ay plateforme yoo xam ne fa ngay jaar pour inscrire ci concours yi nga xam ne moom la ñuy def bu ñu xoolee nombre yi nga xam ne ñoo inscrit ci différents concours yi après ci la ñuy jël fixé ay dates yoo xamante ne ci la ñuy def présélection yi bu ñu ko defee après ñuy éliminer di éliminer ba am 4 finalistes yoo xamante ne ñoo ñëw jongante ci fii tey ci bisu 4 safar lañ dëkk waaye am na yu jóge ci yeneen gox yoo xamante ne tàbbi nañ ci biir liggéey bi ren ñu gis ne am na ñoo xamante ne Thiès lañ jóge am ñoo xamante ne Dakar lañ jóge am ñoo xamante ne Touba lañ jóge waaye ñi ëpp d'une manière générale bu dee 16 personnes la mën ngaa ne 14 personnes yëpp Touba lañ jóge bii mooy fukkeelu édition mën ngaa wax kii mooy 11e édition waaye nag kuréel gi moom day feete ren 10 ans yoo xam ne am na ko moo tax suñu slogan ren mooy tilka asharatun kaamila mais xam nga am na benn thème général boo xamante ne ci la ñu liggéey buñ décidé ne koor jot na ba ñu wari dañuy tàmbali nag di jëm ci planifier nan la ñuy liggéeyee pour waaj jëm ci 4 safar thème général bi nga xam ne ren moom la ñu am mooy na ñëpp jàngi mooy motiver les jeunes ñu dem ñoom ñëpp wuti xam-xam comme ni ko Cheikh Mountakha waxee na ñëpp jàngi. jërëjëf kuréel gi ni ñu ko xamee rek ren mooy fukki at yi nga xam ne kuréel gi mi ngi koy def bés bi di ñeenti fan ci safar mu tàmbale woon 2016 ba 2026 liggéey la boo xam ne kon structuré nañ ko teg ko ci norme yu jaar yoon tax ba ay commission yu bokkul nekk ci comme commission scientifique bi nga xam ne ñooy saytu jongante yi ak lépp lu aju ci wàllu culturel ak commission communication ak secrétariat relations extérieures et massification et organisation muy kon ay commission yoo xam ne mën nañ ne kuréel gi yëpp ci lañ boot moo tax bu ñuy waajal bés bu mel nii kenn ku ne am na loo xam ne moom nga féete woo waaye commission scientifique nag mooy waajal jongante yi mooy waajal sargal yi ci shahada yi nga xam ni wala jaayisa yi nga xam ni war nañ koo jox ñi nga xam ni ñoom lay sargal ci bis yooyu ñu tànn nag ñeenti jongante benn jongante bi jëm ci musaajala sihriya xadimiya muy jongante boo xam ne ci mokkal xasida yi Sëriñ Tuubaa yi la jëm ak jongante boo xam ni musaabaqa xadimiya boo xam ni soxna yi kese lañ ko jagleel muy estuwaaru wala mboorum yoonu murit mu doon am léegi ak jongante boo xam ni mi ngi dem ci daaju mag ñi at mu jot ñu tànn kenn ci mag ñi magi jànkati xasida yi jëlub daajam jongante ca ren ñu tànn Serigne Moustapha Diop ci daajam bi ñuy wax alaaman alayya ak Hamad Souleymane ak jongante boo xam ne mi ngi jëm ci hifsul mutoon mooy mokkal téere xam-xam yi ak dégg ko yi nga xam ni sëriñ bi bind na ko ñu tànn ci mawaahibul xudus di xaaj bu njëkk bi kon ñeenti jongante yooyu mooy yi nga xam ni moom lañ tànn ngir def ko moom lañ doon def léegi nii waaye nag at mu jot dañuy tànn ay jàmbaar yoo xam ni ñu ràññiku lañ ci liggéeyal sëriñ bi rawat na ci wetu xam-xam ndax kuréel gi daa tànn liggéeyal sëriñ bi ci yaatal am njàngaleem moo tax ren ñu tànn Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ngir sargal ko delloo ko njukkal waaye sant ko ci taxawaay yi nga xam ni moom lay taxaw lu jiitu muy toogaayam bu mat sëkk bi waaye taxawaay yi nga xam ne bi mu fi nekkee ak léegi taxaw na ko te mu yàgg cee taxaw muy taxawaay yëpp nag jëm ci liggéeyal sëriñ bi ci wetu xam-xam moo tax kuréel gi ni ren dafay delloo njukkal sargal Cheikh Mouhamadoul Mountakha waaye nag sargal bu baax a baax koo xam ni itam dundam gépp da koo jeexal ci liggéeyal sëriñ bi ci jàngale xam-xam ak jiite ci jumaa ju mag ji mi sëriñ Afiya Buso imam waaye day tànn at mu jot it kuréel yi nga xam ni ñu ràññiku lañ ci liggéeyal sëriñ bi sargal nañ ay kuréel yu bari sargal ay borom xam-xam yu bari waaye ren ñu tànn Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ngir sargal leen kon ñooñu bokk na ci ñi nga xam ni ñoom lañ doon sargal tey jii ci bis bi waaye nag bokk na ci itam keneen koo xam ne dañ ko doon jox ab neexalam mooy excellence Serigne Mbacké Bousso école excellence bu Serigne Mbacké Bousso ndax kuréel gi daa bokk ci activité am mooy amal école yi nekk ci dëkk bi yëpp
mu organiser leen ay jongante yoo xam ni dañ koy organiser ba kenn gañe ko waaye neexal bi ñu koy jox ci bis bii lañ ko koy jox loolu nag ki ko gañe woon mooy école excellence bu Serigne Mbacke Bousso bi nga xam ni Serigne Fallou Bousso Assane moo ko jiite moom la doon jox seen neexal léegi kon loolu mel na ni activité kuréel gi ci bis bi loolu la dajale. am na yeneen activité nag muy yeneen ñetti activité yoo xam ne kuréel gi da koy def mooy li ñuy wax rabiyaat mooy bu gàmmu jegesee danañ ko waajal ci ay waxtaan ndax sëriñ bi ku ne xam na ni mel ci digganteem ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax bu jegesee faaw ñu waajal ko ci ay waxtaan bi ko ñetteel mooy activité boo xam ne mooy waxtaane ku tedd ki décentralisé ay waxtaan yoo xam ne dañuy dem ci ay université ak école yoo xam ni mbokki taalibe yi ña nga fa ñu dem fa waxtaan ak ñoom ci thème yoo xam ne ñoom seen bopp ñoo koy tànn waaye ci ay question réponse yoo xam ni dana leen soxal rawat na mu jëm nag ci histoire yoon def nañ ko université Anta Diop def nañ ko Mbour def nañ ko lycée bu Mbacké def nañ ko Mbul ñi ngi koy waajal ngir def ko université Gaston Berger mu des beneen activité tamit mooy bu ñeenteel bi mooy ziyaara barab yi nga xam ne sëriñ bu mag bi jaaroon na fa mën nañ ne bépp barab boo xam ne sëriñ bi jaaroon na fa ci biir réew mi tàmbalee ko ci dëkk biir Touba muy Ndar muy Dakar muy Jeewal muy Mbacké Bari Jolof muy fépp foo xam ni sëriñ bi mas na faa jaar kuréel gi 2016 ak léegi dem na fa ziyaar barab yooyu muy Naawel ak Poroxaan ak fépp kon bokk na ci yéene yi ñu am mooy nag génn réew mi ci li ñu gën a jege muy Mauritanie ak Gabon kon yaakaar naa barab yooyu moo des ci ziyaar yi nga xam ni wares na koo def kon nag loolu mën nañ ko tënk ci ni kuréel gi ñeenti activité yooyu mooy activité yi nga xam ne pour le moment moom la amandi moom lay doon. bu ñu waaj ci weeru korité léegi ñu publier ñeenti jongante yëpp ni képp koo xam ne bëgg ngaa bindu ci jongante sangam wooteel ci numéro yii saa bu ñu wootee ba daje léeg-léeg ñu am ci jongante bee fanweeri nit bii ñu am ci ñeent fukki nit bee ñu am ci ñaar fukki nit ak juróom jongante bu ne nag dañ koy utal bis boo xam dañuy dajale candidat yëpp bu ñëwee ñi saytu jongante booba ñu defal leen ay test di leen segg ba mu des ñeent ñooñee nag ñoom la ñuy jël andi leen ci bis bi muy 4 safar bu ñëwee nag mu nekk final bi ku jël raw gàddu gi ñu xam ni moo jël raw kañ topp ci ba keroog muy jeex noonu lay demee. waaw bu dee événement bi moom dafa am chaque année thème bu ñu koy gungee mooy dañuy waajal bés bi ci def ay plateau yooyu dañ koy def ñeenti plateau yoo xam ne moom la ñuy waajalee bis bi ren nag thème bi ñu tànnoon mooy wax ji Cheikh Mouhamadoul Mountakha wax ci bis bi muy jox gone yi njëkk a génne ci mujammaa bi seeni lijaasa dafa am kàddu gu mu wax mooy na ñëpp jàng baatum na ñëpp jàngi boobu lañ jël def ci ay sous-thème def ko ñeenti xaaj jox ko ay woroomi xam-xam ñu waxtaane ko yooyu waxtaane woon nañ ko ba yaatal ko loolu lañ doon waajale bés bi bu gàmmu ñëwee noonu la ñuy def dañuy ut juróomi thème ñeenti yi ñu def ko ay plateau beneen bi ñu def ko nadwa waxtaan wu mag woo xam ne dañ ci dajale mbooloo mi ngir ñu waxtaane ko loolu nag Touba yëpp dañ leen dajale defal leen ay jongante bi jàll mu assasalu Afia muy daara sëñ Abdoulaye Bousso Afé ak école Serigne Mbacke Bousso excellence ñoo demoon final excellence Serigne Mbacke Bousso moo ko gañ waaye Asser ci la bokkoon Badiane May ci la bokkoon ak yeneen école yu bari la woon chaque année kuréel gi da koy amal boobu laa la wax ni la excellence Serigne Mbacke Bousso ñoo gañee jongante boobu jërëjëf ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ñaan yàlla ñu yàgg fee teew te kenn bañ a manqué wasalaamaaleykum wa rahmatullah. abonné leen ci seen chaîne bii di Lergui TV ak Lergui TV xibaar yu wér te wóor fii rekk ngeen koy amee ci Lergui TV.